xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ci le 1er mars 2026 ba 21h30 jotee commissariat police bu Kaolack daan nañ leen di alerter ci ab altercation bu am ba kenn daal di jëfandikoo li ñuy wax ab arme blanche ci loolu yi nag daal ci sax gaañ ñi Dessar lay wuyoo am 26 ans moom mi nag daal lañ fekk mu daal di am ay gaañu ci fi nga xam ne nag moo di biir bi loolu li ko waral mooy coup du couteau yoo xam ne moo lañ ko daal di jam présumé bi nag daal ki nga xam ne moo def lu ni mel daan nay daw ginnaaw bi nga xamee ni def na lu ni mel waaye ci loolu yi ginnaaw ba nag daan nañ koy jàpp yóbbu ko ci commissariat bi bañ ko digloo nag par ki nga xam ne moo di entendre sommairement Oba maanaam moom mi nga xam ne moo di Oba kon nag daal daan nañ nangu di moom moo def lu ni mel waaye daan nañ expliqué nag daal loolu daf ko def ci ab réaction boo xam ne daan na koy def ci ay violence yoo xam ne Dessar ci boppam nag daf ko doon teg ki nga xam ne moo di rakkam bi nga xam ne ñoom ñaar ñi dañu daal di génn victime bi nag daan nañ koy évacuer par les sapeurs pompiers ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass paaka bi mu utilisé woon nag moom mi ko jam daan nañ koy nangu Oba placé nañ ko en garde à vue pour coup et blessure volontaire avec arme blanche procureur de la République ci boppam nag daal daan nañ koy informé ci mbir yooyu nga xew jàpp Pape Cheikh Diallo ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ ko place sous mandat de dépôt di ko toppee ay accusation yu ci mel ni mbirum borom ñaar tur yi transmission volontaire veille à sida ci contexte judiciaire boobee nag daal nekk kon moom mii ay situation yu metti lool ci moom ki nga xam ne nag daan nañ koy xam ca ki nga xam ni moo di TFM di Aba No Stress daan nañ abordé jugé boobee ci émission bu ñu ko invité woon bu ñu sukkandikoo ci information yi kawteef daal di dugal Aba No Stress yi boppam moo nekkoon invité bu l'émission Kër Wally nga xam ne DJ Xassa moom moo ko doon présenté ginnaaw ba nag daal ñu daal koy divisé ci seen YouTube bu artiste bi di Wally Ballago Seck ci entretien boobee nag moom vedette de la TFM bi nag daan nañ koy interpellé ci situation bi nga xam ne daal mooy situation carcérale bu collègue am bii di Pape Cheikh Diallo moom mi nag daan nay wax ci yooyu lay mbir ci gravité charge yi ñu teg ci kawam ak yooyu yëpp nag daal waaye Aba teewul daal nay nag wax lien personnel yi nga xam ne am na ko ci diggante ak Pape Cheikh Diallo muy xam ne nag daal sama xarit la te dama ko bëgg bu baax a baax loolu la Aba nag daal di xam ne pour état et position bi mu am nag daal moom mi nag daan nay wax ligne conduite bi nga xam ne am na ko ak difficulté yi nga xam ne jamono ji nag daal entourage am ñu ngi koy rencontré bu baax a baax waaye tamit nag daal muy xam ne nag daal man nekkuma koo xam ne nag daal damay daw samay responsabilité soo may ab problème une intervention qui fixe clairement son attitude vis-à-vis de ce dossier en cours mun nag daal kon moom du daw ay responsabilité mukk bu fekkee problème am na loolu kon di wane kon taxawaay bi nga xam ni moo tax mu daal di am boobu lépp taxawaay jërë ngeen